Gayni la ilaha illallah wa bébé lan la dama indi sama poulet ci sa poulet ci to bande barke Serigne Saliou Mbacké bëgg waaw ci to bu and waaw bu xeexee ma dóor ko mu daanu bu bëree ma buddi ko ba ci kaw dóor suuf foo ko teg barke yonent bi ci tegukaay bi laa ko teg ci tegukaay bi Modou Lo Ada Fass moo nekk nii mais boo dama la dama barke yonent bi Petit Lo moo mën moo ëpp doole waa li bébé doon li nga tegoo ko ferte moo mën moo ëpp doole li nga tegoo ko ferte li ma la sawaay day forcé sawaay day forcé day forcé barke Serigne Saliou bu ma jëlee ko Albourakh jàppee dama la duma lay def La ilaha illallah la ilaha illallah jumbi yow jumbi dolli ma lii lan la bébé doon la ilaha illallah oh ngari dolli ma la ilaha illallah la ilaha illallah Kébé Mel doon la ilaha illallah ko ñaanal yàlla mi nga xam ne moom lañ daan tàllal loxo di ko ñaan mu ñuy may. waaw yàlla gën a dolli waat sutura rek mayaat ñu ndam te am nañ ci yaakaar bu baax. incha allah tey ngeen war a ñëw bu jàkkaarloo ak ki nga xam moom moo di Siteu bu anti combat bi xale bi amu ci benn jafe-jafe wala pression ci adversaire bi. non pression de am lu tax. waaw parce que bokkuñu ñoom ñaar. su dee xool yàgg ginnaaw moo gën a yàgg ginnaaw. bu dee xool position lamb moo gën a nekk ci position lamb. waaw. ndax ñu nekk ginnaaw bu nekk kan mooy sa papa ñu ne mu doole. waaw doy na. walaay dëgg la. beneen bi topp mooy li mu liggéey ci stade. walaay boo xoolee rek tey war na xam ne moo xool. dëgg la. genre bis yu mel nii doomu champion di ci bëre d'habitude buy jeex di gis champion boole papaam du am dara lu muy joué ci combat bi. def li nekk sa xel rek parce que nit mbër saa yu jubee en général mooy topp loo xam ne nekkul sa xel li nekk sa xel damu leer demal nga def ko rek bañ a bàyyi sa mënit loolu kese la bëri loo lamb ji pour man mu gàtt yàlla yonent mu gaaw mu yéex yëpp pour man daal lamb secret waa Parcelles lan la sëriñ si leen di ñaanal boo xale yi supporters yi bokk ndey bokk bàyyi rek boo leen xoolee ci nga yàlla julli sax yàlla da cee taamu borom waaw suñu borom moo bëgg mbooloo muy ànd kon waa sax ñoo ànd yàlla sax dëgg la loolu rek lamb actuellement dama naan bii mooy premier combat bi ibi biñ tabaskeeg léegi lamb taxaw na actualité combat yi taxaw ni yëpp nooy dundee lamb ji en général ci bis yi nga xam te taxaw na bis yi nga xam te yëpp taxaw na en tant que amateur noo koy gisee événement yi mag yi taxaw Zarko Sa Thiès Balla Gaye Siteu yooyu lamb bu ñuy am luñ ciy métti mooy teel gi muy teel nii rek waaw mooy bokk ñuy gaañ promoteur yi rek waaw parce que am na ñoo xam ne dañ daan añ ba suur naan ataaya sànq ba set jiital seen njaboot ñëw seen an si lamb léegi bala ñoo ñëw ñu leen lamb ji jeex na loolu kese la mais vraiment combat yi neex yëpp taxaw na lamb nag dama yaakaar liñ doon dundee taaw daawaat di jég ba niñ demee ñun ci diwee lamb fekk ko bi waroon nañ ñoo mën a dimbale mu continuer noonu ñu xool ñuy rek mais lii ñuy def nii day ray lamb wallaay dëgg la combat yaa ngi daw na combat yaa ngi neex gars yi investir seen xaalis mais est-ce que dana continuer ñuy continuer di investir seen xaalis surtout loolu problème parce que mën nañu investir nii ndax combat yi taxaw na ba pare ren waaw mënuñu woon ko ñàkk ba ñu dëgg mais ndax déwén danañ am surtout ñoom jël seen alal def ko bu saison bi tëjee ba ibbi loolu mooy problème bi quoi loolu mooy problème te tamit ci combat yi bu daa taxaw bu saison bi tëjee la daa taxaw te loolu message bu am solo la léegi nag damay ragal nag après saison bi tëj combat yi war a taxaw mu am problème parce que promoteurs yu bëri dañoo rocc surtout promoteurs yu ndaw yi dañ leen war a dimbale dëgg la dañuy ñaan rek dañ avancé parce que événement yi am ci réew mi bëri na te mbooloo moo fay daje soirée yaa ngi am
ah meeting yi yaa ngi ñëw ci suñu kanam programme yaa ngi ñëw ci suñu kanam te yooyu moo ëpp mbooloo foofu ndax élection yi bu ñëwee ku xam ne mbooloo mi ni muy mel walaay dëgg la politique bi fu ne la nit ñi di jaar heure bu ne la nit ñi dox ba 4 heures du matin 3 heures du matin kon yaakaar naa buñ bëggee sécuriser lamb ji mënuñ ko sécuriser dimbale askan bi rek dañ leen dimbale rek parce que ñun lii lañ am mooy suñu culture nationale dëgg la muy message bi am solo mais nag ñu jëm ci benn événement boo xam te ne duñ ci ñàkk bañ a dugg ak yow keroog dem nga écrit Grand Yoff Seydou Sarr bu mën a la cirix jàpp loo yëg doolee ngi fa noo gisee Sa Thiès ak li ko ne cirix mën a la cirix loo yëg yow waaw sant yàlla ak xel mu dal parce que man Zarko yaakaar naa man ak moom du tey démb la waaw mais bi ma ko xamee ba léegi doole ji ma yëg ci moom nii c'est la première fois ma yëg ci moom kon sant yàlla la ñaan yàlla rek yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko yàlla ko yàlla suturaal may ko ndam lu sedd bi barki Seydina ko ci moom doole waaw wallaahi bu mën a daan Sa Thiès bu mën a daan keneen bu dul Sa Thiès yàlla ko yàlla suturaal rek ah li loolu mais bi nga gisee photo shooting nga gis forme Sa Thiès xoolu ma yooyu sax waaw lu tax loolu sama yoon ci ay maanaam fi nooy comme jàppante nga ak Zarko dama ne la jàppante ak kii waaw du ci yaram ngay xamee doole waaw te lamb du doole kese am may wax ak yow bu yàlla dimbale moo fi nekk yàlla ñu yàlla dimbale noo gisee Zarko mi bëre woon a Gris Bordeaux ak bi est-ce que Zarko moom la ñu gis est-ce que Zarko boobu la ñuy gis bii ma gis moo gën a pire moo gën a pire yàlla ko yàlla suturaal inchallah seen dernier face-to-face suba la de di leen ñaanal jàmm itam yéen journaliste yëpp di leen baalu ak vraiment seen liggéey rafet na te itam tey yéen a ngi def lu rafet di xool nit koo xam ne tey amaana tey ñu suñu image fu mu yegg ci àdduna gannaaw yàlla ak yéen walaay dëgg la yaa baax mënuñu def lu di leen delloo ñu ko rek di leen ñaan yàlla rek ngeen koy gën a rafetal rek dëgg la lépp fépp fu ngeen xool foo xamante ni fu xottee ko la wut leen ci sax ngeen ñaw walaay dëgg la parce que yéen suñuy naw la ngeen walaay dëgg la itam ay jullit ngeen ay doomu aadama ngeen yoo xamante ni tey yàlla moo ñu sàkk boo ñëw yéen dëgg la mënuñu dem saa yéen yéen mënu leen a dem saa ñun walaay dëgg la maa ngi leen di ñaanal yàlla yàlla mi am sutura yàlla na leen yàlla suturaal yàlla ngeen dem ba am seen xale bopp ngeen koy rafetal rek ngeen koy gën di rafetal rek baax na parce que doomu aadama day xool lu rafet rek ko def kenn rek lañ lay bàyyee ndax xam naa ne yaa ngi ci làmb ji Siteu ñibbi si na démb Ardo mooy bëri Siteu ñëw na war a jàmmaarloog Balla Gaye combat boobu waaw lamb la mooy li ma wax rek lamb yi neex ñoo am danañ ci gën a yaatal comme que waaw danañ ci gën a yaatal nañ ñu bàyyi mais saa nag damaa bëgg nga may ma ñëw sa kër ñu waxtaanee yooyu amul problème dinaa leen may loolu jërëjëf Sa